kon nu dellusiwaat ci jataay bi ngir fas yéene wéyal ak a fàttaliku bis bu mag bu rëy bu tedd bii nu dëgmal di bis bi nga xam ne moom la fi ku tedd ki dëddu woon ngir fas yéene deeyaaleeg boroomam di bis boo xam ne ci la leer yokkoo lëndëm dem ba faw ci la Tuubaa ay mayam tàmbalee dottiku ak yokkam ak jëm kanamam ak i xéewalam ak i mayam saa yu ne di yokk di dottiku ngir ñëw ku tedd koo kii ci dëkk bi di bis bu doyoon waar itam nag boo xam ne la ca waykatam ba wax rek soo ko bëggee xalam bëgg ko melal nee na da ngay indi rek bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wuy jee woon boroomam te saxaaba yi defoon noonu ñu def ko ci gënoon a fës nag Seydina Omar ba Seydina Aboubacar doon ko dalal ak wax jam ko waxoon xew-xew boobee moo dellusiwaat keroog ci njaareem saa mboor bu mag ba nag di ko melal di wax ne soo xalamee ngeen ji mbindéef bisam ba soo xalamee ngeen ji mbindéef bisam ba ndax nu mën a giif ak xulafaaw ya ko wuuf te xam ne àdduna du sax keroog ba yónneen ba ne mes saxaaba yépp ne te xas Ababakar Siddiqa des wama Muhammadun la wax te dafa gëm ba xol ba sooy te teewu ko muuru di jooy ba xel ma del see la ne suuy ku dul ka bindoon du fi sax mu ne nag loolee daloon saxaaba yi moo nu dal keroog fa njaarim ku ne na ngéeja dee keroog mu ne bis bi nuy fàttaliku daal nim meloon fi ñoom keroog fa njaarim mi ngi mel ni bis ba saxaaba ye yégée ne sallallahu alayhi wa sallama dee yàlla ji na ak boroomam keroog fa madinatul munawwara mu wax ne ku ne na ngéeja dee keroog ku nekk fàtte say baraat ruu yépp faatu nañ keroog suñ jëmm yee fi des di dox ji waaye wuutu jooja waay yii gaaya wuutu yooya gaay mii mbira wuutu mooma waay mii mbira rëy ba weesu wax kon des na ci delsi xew-xew baak nam demee woon waaye itam nag Cheikh Moussa mi nga xam ne moo ko fi wuutu dafa mel ni itam nag wuutu sëriñ bi yombul woyofut sëriñ bi képp ku koy wuutu dana am waajtaay bu mu la waajal ba nga attan mbir yi attan yëf yi attan yan bi mel na ni sëriñ bi bàyyi woon na loolu xel lool ndax da nga taseeg ay yoon ci taarix luy firndeel ak a dëggal ne sëriñ bi waajaloon na ko ci marsiya bi ko sëriñ Moussa defal ma nga cay wax ne seera sa mooy na mu defanteeg baayam ca wam sa siin nga xam ne moo doon waayam bisub talaata la ko yónnee leetar mu jug Tabaski di ko laaj ay meetar kon bokk na ci liggéey yi ko sëriñ bi mujj liggéeyloo ndax ca wam sa siin la ca mu jug Tabaski ci la yónnee ab leetar Cheikh Moussa am ndigal lum ko ci jox ngir liggéeyloo ko seere sa mooy na mu defanteeg baayam ca wam sa sin nga xam ne moo doon waayam bisub talaata la ko yónnee leetar mu jug Tabaski di ko laaj ay meetar ne ko nga jox ma la ca saaru xadri soo ko xamul jàngal ma alfu shahri maanaa alfu jooju lay ishaara ci biir wax ji sëriñ bu ñuy wax maamu saar fa kànka mooy sunu seere bul ko sikki sàkka sunu jataay ba woon ca waxtu tàkkusaan moo doon sunu tàggoo danan daje jinaan day firndeel wax ji keroog la jaay dagga jawoon fa diisoo keroog la jaay dagga jawoon fa ndiisoo muy junni ak lëf Moustapha du diisoo suy def lu baax day soobu rek wey
yónnee ko Bamba boole kook jawaabam bisub keroog la mat xalifa baayam. loolu ko sëñ bi doon laaj muy junni boobu yi ko mu ko sosoon ci bisub talaata ba mu ko yónnee lettre boobu ci mujjug tabaski ca ama wom sa siin kon liggéey boobu bokk na ci liggéey yi mu ko mujjee liggéeyloo loolu lépp di ko waajal ngir mu mën a yanu yan bi ak bañ mu toog rek fi muy jaarale murid yi di fi jaarale seex si di leen tërbiya foofu la jaarale njabootam gi rawatin nag kii ko war a jëkk a wuutu mu ne keroog la jaay dagg ja woon fa ndiisoo muy junni ak lëf Moustapha du diisoo yónnee ko Bamba boole ko ak jawaabam bisub keroog la mat xalifa baayam. keroog la Bamba jox junneem ba Isa ne ko jëndal ma piisi tuubit siisaa bi Cheikh Moussa indee junni bi mu jox ko suñu Isa jenn di ko ci jëndloo ak piis. kon loolu lépp day wane ne sëriñ bi mosu koo bàyyi saa yu ne mi ngi koy teg ci yoon ngir mu war a mën a teeñu yan bii di war a ñëw. loolu lépp rek di wane waajal gi mu koy waajal ngir mu mën koo wuutu ak itam xilaafa gi mu ko war a ràng mu war koo mën a yenu. loolu sëñ Omar Gueye doon ñaan sëriñ bi te sëñ Moussa indi ko ci marché bi ko sëriñ bi laajee lan mooy sa aajo wax ma luy sa aajo ma faj ko moom sëñ Omar Gueye dafa wax ne daal na sëriñ bi def sëñ Mor Moussa muy xalifaam. moo tax ca wayoo mu ne looloo taxoon ba Bamba ne Omar Gueye ñëwal fi man ma faj sa aajo tay mu ne ko Moustapha na def xalifa mooy sama xaajo su amee ma defa loolu su amee sax man naa faatu bu ma ko fekk jërëtu ko. Cheikh Bamba naa ko hakaza yakunu kun fa yakunu moo ko may sukkoonu. kon saa yu ne da ngay gis sëriñ bi ni muy bàyyee xel kuutaayam waaye nag bañ mu toog loxo yi neen tax mu koy jaarale fi muy jaarale murid yi. am na feneen ci marché ba fu muy waxee ne mu dénk Hamdil Moustapha maam Cerno naa ko namat xalifa raw gouverneur keroog la téeñal Moustapha fa diiwaan yanul ko yan ba ràmmu réewi Sodaan. waaw loolu lépp di wane rek ak a firndeel waajtaay wi nga xam ne mi ngi koy waajal ngir bu ñëwee mën a attan yan bi ak yóbbu ko fi ko sëriñ bi bëgge. loolu lépp rek di wane waajal gi mu koy waajal ngir mu mën koo wuutu ak itam xilaafa gi mu ko war a ràng mu war koo mën a yenu. loolu sëñ Omar Gueye doon ñaan sëriñ bi te sëñ Moussa indi ko ci marché bi ko sëriñ bi laajee lan mooy sa aajo wax ma luy sa aajo ma faj ko moom sëñ Omar Gueye dafa wax ne daal na sëriñ bi def sëñ Mor Moussa muy xalifaam. moo tax ca wayoo mu ne looloo taxoon ba Bamba ne Omar Gueye ñëwal fi man ma faj sa aajo tay mu ne ko Moustapha na def xalifa mooy sama xaajo su amee ma defa loolu su amee sax man naa faatu bu ma ko fekk jërëtu ko. Cheikh Bamba naa ko hakaza yakunu kun fa yakunu moo ko may sukkoonu. kon saa yu ne da ngay gis sëriñ bi ni muy bàyyee xel kuutaayam waaye nag bañ mu toog loxo yi neen tax mu koy jaarale fi muy jaarale murid yi. am na feneen ci marché ba fu muy waxee ne mu dénk Hamdil Moustapha maam Cerno naa ko namat xalifa raw gouverneur keroog la téeñal Moustapha fa diiwaan yanul ko yan ba ràmmu réewi Sodaan. waaw loolu lépp di wane rek ak a firndeel waajtaay wi nga xam ne mi ngi koy waajal ngir bu ñëwee mën a attan yan bi ak yóbbu ko fi ko sëriñ bi bëgge. am na ci biir marché bi fu muy waxee ne ba Bamba ñibbisee fa Daarul Mannaan fukki at ak juróom la am di baawaan keroog la tàmbalee muriitu baay ba cëkka sa sin ba wam sa sin taarix ba. mu ne fi sëriñ bi jaarale murid yi la jaarale njabootam gi. mu teg ca ne bind ak liggéey ak jàng lañ daa boole laajal sëriñ Fadilu mii di xoole ndax sëriñ Fadilu ngi dund te ñoo ko àndoon di ko def. kon boo amee lu la leerut ci way wi wala loo ciy leen kaar demal nga laaj ko sëriñ Fallu. bind ak liggéey ak jàng lañ daa boole laajal sëriñ Fadilu mii di xoole. Bamba nga leen tërbiya fii Sarsara
ak i jaraariya niwaalan saara bamba nga leen tërxiya fii jolof njaay fa daaru rahmaanin ñi lee tonom njaay waaw fa daaru xuddoosin la sampi kër ga tàmbule barke réew mi naa ko mbër nga muy mbër mu ndaw muy tàmbalee àllawle kenn du ko sóorooti ci jëf mbaa xawli Cheikh Bamba xëy defal ko bennub dénk Cheikh Bamba xëy defal ko bennub dénk bind ci ay xarbaax li lee ko dànk Cheikh Bamba xëy defal ko bennub dénk bind ci ay xarbaax li lee ko dànk laa tansa niyatal la daa kulli layaat fa innaha tajlubu afdala ayaat adim qiyaamal layli duna kasali wa bittilawati fudulan axsili wadana sil ghaybata naqi bi sukuur wa dhikri rabbika almukarrimi shakuur wan wi li nafsika xuyuran waliman ra'aytahu yatlubuha kulla zaman wa fi lladi yarda ilahaka raghabi wa an siwa ma laysa yurdihi raghabi waa réew ma naa ko taw bu taaru baa ngi rey donnu gaa ngi sibtu bala yaa ngi moo tax bi mu ñëwee te toogee jataayu sëriñ bi mati ko sëkk ci xam-xam ci xel mu rafet ci dal ci teggin ñi jaaxle woon ñi jàqoon ñi amoon lu leen tiital ñëpp mu delloo si leen moo tax ci weneen way muy firndeel waajtaayam ak mateb jataayam di wax ne na leen wóor ne tafaay bamba dooma xam baay ndemoo nàmp ci meenam ba fer ba mat waay na leen wóor ne tafaay bamba dooma xam baay ndemoo nàmp ci meenam ba fer ba mat waay ku koy weddi na seet bis ba bamba wuy jee ñu tëj kër ga ca njaareem ne dun bi day jee boroom kun téléphone Moustapha fa ñaaxeen mu ñëw yóbbu ko Touba ci kun fa yakkoon tubaab yaag teretang yaaki seexi njaareem mu waar leen te defal leen ba ñëpp farlu keroog daama ko fal xutbu def ko muy xalifaam mu jiital ko ci baatin mu doonu lislaam huwa alwaarisu xaqan abaahu taaja huwa alxawsu qadaalil muridi xaaja loolu rek firndeel na waajtaayam ndax fa ñaaxeen moom dafa wax ne fala ko yàlla téléphoné yëgal ko mbir mi foofa itam la fekk ndombak xutbaan yetu gi ñu ràng ko mu tàmbalee nag yëg loolu waaw ku weddi na seet bis ba bamba wuy jee ñu tëj kër ga ca njaareem ne dun bi day jee waaw ñu tëj kër ga fa njaareem ne dun bi day jee borom kun téléphone Moustapha fa ñaaxeen mu ñëw yóbbu ko Touba ci kun fa yakkoon tubaab yaag teretang yaaki seexi njaareem mu waar leen te defal leen ba ñëpp farlum keroog daama ko fal xutbu muy xalifaam mu jiital ko ci baatin mu donn lislaam xam naa kon dañuy bàyyi ba suba nu dellu si ci bis bi ak xew-xewee ca am ak mbir yu yéeme yamu làmboo mu mel ni saamboor yi ci bind mel na ni rek waxtu wi xew-xew bi amee jëmbut ci mbindin day mel ni da ngay gis luy niroo gu wuute te fekk du gu wuute waaw ndax mu arrixoona yi gën a fës saamboor yi gën a fës ci yoon wi dafa mel ni da nga ciy gis ñetti waxin yu ci am lu mel ni sëñ ma Lamin sëñ Mbakki Buso sëñ Moussa waaye yetti wax yooyu jenn wax la ci boo ko tekkee boo ko firee istilaahan boo ko firee itam ci xaqiqa jenn wax la ndax bu amee ko wax ne guddik altine la xew-xew ba am ku wax ne bis bi la bisub altine am ku wax ne yor ba la loolu lépp jenn wax la ndax ki ne guddik altine la xew daa boole yaari yëf mooy dafa wane ne bis mi ngi tàmbalee ci guddi mooy jiitu bis loolu moom yaakaar naa léegi ñëpp xam nañ ko ba guddi àjjuma sax la ñëpp wax
kon daa jiital guddi gi ba noppi jëfandikoo waajtaayu jëm ci deeyaale gi. ki ne bis bi la boole bëccëg bi lépp moom itam day bañ dara rëcc ko ci bis bi mu dogu ci mu bañ a dogu ci wenn waxtu joxe loolu lépp nga xam ne moom du ko rëcc. ki ne yor bi la itam dafa tànn diggante boo xam ne du ko génn comme ñoom ñëpp jëm nañ njub ga ndax mboor taarix boo koy joxe ba natt loo xam ne du génn diggante bii rek jàmbaar nga kon jàpp na ne ak wuute amu ci. mu des nag beneen sew-sew boo xam ne mooy am na mbind muñ wax ne sëriñ bee ko bindal boppam wax ne xew-xew bi buy am wa tànn na wala ñaan na dajeek boroomam ci yoor googi kon jàpp naa ne ñee seen wax ya la muy leer la muy dëgër donte la ak wuute amu ca benn la waaye nag bu sëñ bi xasee wax moom dañuy daal di jàpp ci waxi sëñ bi buñ demee ba gis mbindam mu wér te leer dañuy daal di jàpp ca loola moom far ca sukkandiku far it gañawaale ne am nañ nag lu leer ci liñ doon tànnaka natt la gaañee di jàmbaare ba natt ko ci bis bépp tàmbale ko ci guddi gi ba bis bépp dara rëccu leen ci ne foofu la xewe far nag ñu am luñ ne sëñ bi moo ko bind doon ñaan dajeek boroomam ci yor boobu kon dañuy far sukkandikoo ci yor ji ne yor boobu kat la daje la déeyaale ak boroomam